Assalamualaikum bokki téléspectateurs di ñong leen di nuyu ñep nek sa tu ak sa sante yini en direct ci émission Ramadan fi ci Sanji Tiamen ci Tiamen TV ak Aladji Mahamadou Niang di fessene waxtan ci dundu Aladji Mahamadou Niang ak ci dundu yeneen dëkk yi nga xamné dañu nek ci communauté bi ñu seen bi wala wajina dëkk bi mu jikko ko mi ñi ngeen walo fessene waxtan ci ak mom légui nak dañu fessene jox Aladji Mahamadou Niang mu suñu baye suñu mom suñu lepp suñu xarit mu waxtan ak ñun kan moy Aladji Mahamadou Niang nuy nit ñi ba paré ci nuyu nit ñi paré jambalante ak ñom fassiyene wax mom kan moy Aladji Mahamadou Niang bi waxtan ni dañ ci laaj yeen dëkk yi nga xamné dafa ëmbu Tiamen Sanji rawati na mom dëkk yi nga xamné fa la jëgé ko mi ci sanam dëkk yi nga xamné dafa def ci xolam fassiyene waxtan ni sax mom kon gaay yi bokku téw waxtan ni ci Ramadan Mubarak fi ci Sanji Tiamen Tiamen TV ak Aladji Mahamadou Niang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bay wala mam. Aladji ni lay nuyu. Ni lay fay. Di la ziaré. Di la ko delo. Di la ñaanal Yalla. Di len ko delo. Ñaan Yalla yagal la fi may le sama gudd ak géral. Yalla defal len ko ñu itam ci barke pa Quran. Di la ñaanal ci wéru ko wi ni balu haq. Ni ngi len di bahal. Yalla Yalla bahal ñep. Amin ya rabbi amin. Barke bi yonenti. Amin ya rabbi. Aladji Mahamadou tay say mbokk say xarit say sopé say dom wa Tiamen TV ñoo ñew tay di la sessi di waxtan ak yow ci wéru mag wi mi wéru Ramadan ñu xam wéru wo xamé ni wéru ngeenel la comme yañu ko gëna xam yow mi nga xamné fiñ la fekk ñu fekk nga tim alquran karim di ci gëssu di ci def lu ne ñu bëggoon nga wax ñu Aladji Mahamadou mom moy kan lañu bëggoon nga wax ñu Mahamadou mi moy doomi mbaymati ak seenu bu ciam mu ngi dekkoo ci jiddo ci ñangi ñu jox ko ku ñu wax Baba Rokki Niang ak Baba Sum ñi ay doom mbayam ñoko dalal jang biñ ko dalalee jang mu nekkal ñoom ci ñangi Mustafa Gogo ñoom le Baba Rokki mom ay jabaram sama jabar nek na di ayante ak mom musuma tagu mom yalla dimbalé na ma ci alquran du ku ko tatar yu mu ko waye lima ci def nak new na calme ko def ndax yalla dimbalé na ma romb na jinné kaabi yalla dimbalé na ma ba fi nek ma ci juroom ñeen fi xéer ñu tégal ñeent wala juroom ba bu xet man na am genn walde xaj bu la xawé nak walde xaj ñaari fan ñu ni kami wala ñeenti fan ñu ni kami lolu yalla dimbalé na ma ci baxam su fekkon ma ci waxa ministre ma ci waxa duma ko man ndax mu ko luma waye nak yalla mi nga baxé nama ma am ay beut waxtu bu ne am la katal ni man wax di jang do waxtu bu ne ma dikoy def lolu yalla dimbalé na ma ci njola feen ba njola feen diex dekk bu ne ñeko dekk wo jangal na leen kamil ñay tek ci seul ye jangal na leen kamil ba njola feen jang amul ben di dekk ba lolu def na wut sama ngor ta dama humako ciobarel yalla su ko neexon su ma sul wax won duma ko man duma ko def waye nak yalla mu bax mu dimbalé na ma ci musuma ginn jola fen gi wala dem fenen niou na xana kéro bi ma fi jogé dem ay da por dakar wacci medina dem bama dekké medina juma yonentou ko jang na fa ñetti kamil ma déplacer dem makka am fofu la gëna jangé am na fa ñetti kamil ci juma jojo machallah mu juroom ñaari kamil machallah yalla dimbalé na ma ci dur ma joggé makka dem jidda yéne fi avion wacc ci dakar ma dalé lan
limay wacc ci aéroport bu Dakar man ci Lamfal lolu ci jawu ji la ko jang yalla dimbali hatma dom ji ñi wax Mustafa Dia am ko bi mi jiddu fekk na ma am passé Makka waye gannaaw gi ñak na ko nit ñew ne ma kay dem ci Seigne Mamoud so demé borom dara ci ngana dana la yobbu Makka mané ko gannaaw xamone na pass bi yalla mu baax mi def na ma ñak ko damay ñaan borom bi sumay demati Makka yalla na ma doom bi mu jitt yobbu wal waye ñaanuma ap politiciens yobuma ñaanuma ap serigne yobuma yalla na ma doom bi mu jitt yobbu yalla nangul ma sama ñaan fuma toge ben bis rek Mustafa yoni ni ma dama bëgg hadire yobbu na ma Makka bima depi ba Dakar delo ci na ñaar fukki jinn delo ko sonu ma su mashallah ma togati jamono ndaw ñew ni ma dina do ci kaw la bu ñew Mustafa djelma yobbu ma faas ci Cheikh Tidiane yalla def na and na fa ak ñoo xamne ñoo ñi sax ay séral ku ñi wax baay neema muy gone gu dekk bi teen baay neema ya qabru Cheikh Tidiane boba xéré na ko ci kanamam juroom ñaari kamil jang na ko ci qabru Cheikh Tidiane machallah yalla dimbalé na ma ci loolu duun ndam du ngora yalla defal mo bama joggé duggé aéroport Casablanca di wacc ci Dakar lan faal gama baxone fala ko jëlé ma ngi wacc ci Ñengé xamna xat ci ko jëw ji yalla di mëlé na ma ci loolu té bi nga xamé né yaat na ci ak ngoré yalla def na musuma genn jollof musuma jël jabar jo xamné duñ jollofeen musuma def lu ñaaw ci xalaw ba tay ma santé yalla dom joju yobuma hat mi jiddu la ñëk am pa sat ñetti pa ci Makka ndax bo 150000 da na yobbu Makka ni man bobu fekk na ma am téméré jinné ba mi jiddu mom waye gannaaw gi ñak na ko bu awmako moko def inshallah ba taxna may gëm yalla dikoy sante tiamen senti gi torok bi nga xamé ni dik na fi ak li mbolem ño xamné ñom la fi fekkante taw na wala te ñom yalla def na musuñ ma yeureum waaw bi ma fi nekké ci ñima magon biñu jëndi auto ma ca téggé ñi fi ñëk tek ko tu seng ci dëkk bi Aladji Mari Mengi Ndjay Amine Bitey Mahabdou Mole Nientel machallah deng bon tiamen señ ci dekk la bo xamni daf ma jitt amna fi dom amna fi jabar am fi lepp teranga amna ko ma ngi ñaan dom ju fi jiddo ak ñiko mom yalla yalla fay len alakhirat baye lool bi ma xam lepp e dundu bi nga xamene nak fila ko dundé ba paré ma ngi ñaan borom bi nga xamné mo amé ciowaré bu bisab dello ba dikki nañ ma fap yobbu ma ñangeen ci mbay ma ci mo jut seen ci mo fa waaw gana lolu ñu lay nuyuat bu baaxa baax di jaajeufal nit ñi nga xamné ñi ngi sétan Tiamen TV waaw di wax na len ñi ngi Tiamen Santhi ci wéru Ramadan seen émission Ramadan jakkarok Aladji Mahamadou Niang waaw ci ngeen déggé présentation bi mu def ngeen xamné ki machallah niku yiw la niku bax la niku yalla dimbalé la ci ndégé sa biir waxtan né nga yalla def na jang alcorane mais tari woko mais nak lu ñu sante yalla bu baaxa baax parce que ci ni nga waxé ku jang alcorane tari woko di def ni ci alcorane lolu sante yalla la di nga waxé sa biir wax nga né du sa ngoro mais ñin dañ ko def ngoro parce que amna ño xamné tan nañ alcorane di def ni ñi ni ko defé yow kon nak dañ ci sante yalla bu baaxa baax di la wax na ci timit ñangeen nga joge ko ñew Tiamen Santhi ci biiru wax da nga joge ko ñangeen ñew Tiamen Santhi yalla def
ñin ay xalé lañ mais nak man ma ngi fatiliku aduna da nga jëm mak rek mais ci li nga wax ne amon nga passu mak avance doom di la yobbu mak lolu ay gone ay wa man nga sédé parce que man mi and bi ma ñëk dem koor gi gamu ji so auto ci la dugg moy auto bi doon waccal mat fi ni ane bo mo ci la dugg tax bobu jamono 150,000 yomba na ci yow lool légui nak dañuy sante yalla ba sa dom ñëwé yobbu la sa dom di Mustafa yeah suñu papa suñu lepp suñu xarit diko ñaanal yalla momit yalla defal ko jamm sutural ko amin niku bëgg ci amel santi bëgg wa ci amel bëgg ay mbokk diko ñaanal lepp lo xamne bëgg nak ci aduna moko xam yalla nak yalla jox ak bokk kep ko xam yaay dëkk ci amel santi amin ak kep ko xam dëkk nga ci commune amin ñam di wax na duñu bëgg nga waxtaanu ñun ci lan motax nga jigeu ko ñëngen ñew ci amel santi ta nga juddo ñëngen bëgg aussi timit di ñaan yalla yalla na fi yalla jaggal lool amel la wër ta nga wax ne soy ñibi ëlla ki borom bi da nga bëgg ñeen walla yu bal ñi ngeen sapé ga papa okay da lay laaj yi tax nga jigo ko ñeen ñew ci amé sanj jeri jëf doom moma mako laajé da na la wax doom lu leer liko waral babaro xim mu ñu ma joxoon man nekk ak mom yalla dafa def tawam ba dafa gañu doom ci top ci taw ba gañu di mbayama mbu toge ci pinch mi xol ñaari bamel ci rek mu xat ci dekk bi mu ne dal dana genn dekk bi toxu ndax bëb bu sétal suma toge jakarlo harmel yi dal bamel yi dal mitina ta moma hilif deug la tamit deug may jawti naw nak mu jog yonni ma ca bal buñu wax boy da jaaw ci keun ngumbo nema lajal mako palaci keut moma koko demal nako ci mu laj koko lolu mo di ak ne mo ñu andi biñ fi andi deug la ñu nek fi ñaari hat ñattel bi ñu delu deug la bañ delo ba tay dama and ak mo ñu nek be nga xamne jabar yim xame tak na jabar ñi momante ak jabar ma ngi amé boku ñu wax mu tianta momante nak jabar babaro xii deug mu suma taggo mom sabab si ñew ci amene señ ci lolo ko waralon boba xat na ci ñangeen git doom yu gay bañ delu xatié dama andat ak mom man la yonité nema ma ng lay so démé ba tay ci fal boba kët gama dekkone dama fa buguta dekat mu setal ma keul bal bi ne ma so genni ñangeen diwlu xarfu dekk bi ci seen kanam bu ngeen di genn xamna soto gu mak gu fa ne na ko dekkii ca wetam fofu moy kërëm yalla def na ñu delu xaar fofu non la ko defé ma dekk fa ak mom ay ha doora yalla dogal ma delu fi ak xamne seen lolu andi ak la delu ci ma sha Allah deng ma sha Allah mom nak 1937 bi nga xamé ni ma ngi do goné du lu ma netal lo xamné du ma fekké la té du ma ci wax deug la lu ma xam la modi kuñu wax ba fati ñan boko mom dekk bi ba fati ñan bayam macion la tudoon macion mom samb ko du mi ko jut mo tawlo ko ñu wax ma tabara ak demba tabara tawam bu jigeen di fati buri fati buri mom mo jut seen bu jamm jut ma abdou mi deng xam nga man ci ñangal deug su ñangal abdou maram mi nga xamne mom la handata mom samb ko du ñu joge mbitine tok ci ñangeen abdou maram mo jir sama baye abdou maram la ak samb kodu ak macho ak barakumba ñu nek ñu hand ak seeni dom gastien bi ci biir gi bam bënn bami bënat samb kodu deena abdou maram and ak gone yi bi bënne mu tank ci ndox mi yobbu ci bammel ba ca mbitine sotil ko samb ko dum non la samb ko dum
moshé ndoxam téenam ñangé habdu maram defé goné yi mom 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 itam ba ca kanam bi téen bi bëni goné yi né ko bay kay xol ba mu polé bëtt bi bënn muy noon ci téen bobu ci biir noon la doxé wayé nak fekk na macho barkumba magam yep ku ci ne japp na keut ci ñangeen nga ne ci sa keut mu fa fay gole duggal fa habdu ñang ko sul biti samba ñang ko sul biti kenn dikku barane dekk bi du tass dana ko taxawal andi fi seeni dom ñu nekk fi biñu andi dom yoyu ñom ñu nekk fi barane nekk lolu di kilifa hilif leen ñom ñep ñu nek bam yag baara ci bopam yekati jakaji joko domi samb ko du ci ñi wax ma ci won ne ko ya gëna leerlu dama bëgg nga yorel ma jakaji mu yorel ko jakaji mu togati ab di yekati domam bu ñi wax bintamati may ko ko bam ko defé nak domi magam yépp dal dina bay bar mi ke dafa fap ma ci won bëgg ko gënalé ñun ñom ñëpp dom yoy yépp digënté dal di dem daru bitéen fekki alaji hali bitéy dekkal ko tamat tabara domi samba ko do fala dess demba tabara domi samba ko do fala dess amadou ñang domi demba maram la fala dess ñu gannaaw gi ñu ñipsi ñe ñipsi ibrahima ñang abdou marama ko jitt ñipsi na mbay mati abdou marama ko ñang jitsi na hamad marem abdou marama ko jitt ñipsi na ousmane houli barkumba ko jitt ñipsi na bi ñipsi nak fekk macion mi fi desone mom don wattu dekk bi topato ko ñene koy mag nak ya mom dekk bi buñ dikki buñ ñipsi ni daldi yëkëti dekk bi jox ko amad marem ñam biñ koy jox amad marem fekk na nak ma ci won mom genn na hadina mu dess domam ji ñuy wax ba fati ñam mu ne fi ba fati ñam waaw bi fu ba fati nekké yalla def bay amad marem mom lek impo bi bi mu lekké impo bi amad jembalam mo doon chef ci ñoro ñew chaamé di bindi impo ñene borom dekk be ne di impo bi daf koy jëndé ay nat ma dimbalo ko wolu ne boba xamna ne ma ci won mo fi defal mom ci dekk bi mo xolu domam ba fati ne ko ba fati wu ci mu ñew mané ko ana impo bu mané ko de goor gi ko xamé won defa ko lek mané ko ba fati demal ñangeen topato ci xaalisab impo bour bi fay mako ma fay ndax sa bay mo fi deson yow la xam ba fati dem bam dikki mo ko fay deg na bam koy fay boba sama bay kene bu ko dole ci ñangeen waye diguma ndimbal lu defal ba fati xam la ne ño xamne ba fati xamé won sen bay wax lay ne dimbalé ni ba fati waye man mi sama waye pon dole yeguma ndimbalé bon nak ba fati fay impo bi bim faye impo bi amad dimbalé ne ko baba mané mané ko bishop tay joxna la ñangeen ya ko yori ci solo mané ko chef mané ko du nonde mané ko nan la mané ko ku mak mané ko mako dindi bishop tay ya fay halali bo bam ko joxe dekk bi mbay mati bayam la moko yilif Ousmane Houli bayam la moko yilif Jibril Niang bayam la moko yilif bay machine bayam la moko yilif Hassan magam la moko yilif baba Ahmad Rocky moromam moko yilif ak rakam mom ma sa mom ñangeen ci pouvoir waye kuko moy ya mag mom mom nga mom ñangeen ni le ba fati mom ya bim amé dekk bi laaj nga ma nit ñe ñafa tollu won yoy jamono deglul bu baax ba fati boba moy borom dekk bi
haawam bi maram ciere lañ koy wax mu tek ci tabara sek tek ci maram ciam tek ci xadi ciam mu xam dom ji ñu wax mbay tabara ak fati tabara rakam di macion mu xam dom ji ñu rokk koko ci dom yi nga yalla asan buri kumbati ab haawam mu tek ci xujje tek ci bashin as tukumba doore ñew asan moma hame fati buri magati ga tabar buri habdu buri lool la xam ci buri kumba kujje mu xam ci astu janka hamad kujje baram kujje modou lamine doore ñew ñi ci su bobu ñewugul deeng nga jall ci mbay mati ki sama bay koku momitam ab haawom xedige lañ ko daan wax mu tek ci astu muti tek ci xena bu ciam tek ci astu fati tek ci maram mummi ramategi jabaram la won waye fadde mu ham dom ak xedi xedi gey moy fati debo ak ahmad debo mu ham dom ak ramata moy alaji ramata ak xedi ramata mu ham dom ak astu bunte astu mati moy amina boy baba astu njagam maram mu am dom ak xira bu cham ñu di ko wax alaji moma mbay mati khalifa lako tuddi won khalifa ñass deug mu tek ci ibrahima ñang di magam mu tek ci mati koddu muy ndey tamsir modu ca tayba ñassen mu tek ci mabbi ñang muy bayam mu tek ci roqi njaay muy jabari alaji abdullah ñass mu tek ci mari mati mu dekkon ke alaji abdullah ñass mu tek ci cheikh oti jaan ak mamati ko ko lolou do xene bu jam nga ñew ci kat astu fati mo am ci samba ko je baram astu ak cheikh umar ak fati fama lolou la xam ak astu astu fati maram mummi mo am ci ab dom ñi di ko wax bint mu tuddi ko bint mati ab jigenam bint moti momle mo jut samb ko dok habdu kumba ak astu bint ñi gëna bon ci ñangeen sama badje la ñu deeng deeng mo jut ñoy deeng habdu mati di domi ibrahima ñang ak mbay mati ñoo bokk bay deeng habdu mati xame kombe ak khadija kombe momle ami hamad kombe tek ci fati kombe tek ci ibrahima mu xame batay baba tiane koku batay domi bay ibrahima la mu xame fatou mu xame ci ahmad fatou ahmad fatou xame ci fati fati takanta bi fati nako mu xame ko muy ay dom mu delu ame isma cham muy ab jabatam muy jut baram isma yen yele ci daru sen bay jabaram don khadige mom ibrahima ñanga don bay mu ame ma ki habdu khadi ak ma cham khadi ñoñu batay mbay mu ci bay la ci ñoo deeng mu ame alaji roqi mu am fa am mag fatima magat hamad gum bakar magat gannaaw gi bobu baytam yeen dikku wa mu xame fa ma ci am koddu mu ame fa madan ak fatiam madan mu jut hamin madan ak baram madan waw fatiam jut tamsir baba gosse ak rakam fakki je fatina lu tuddu mu am xame xama roqi ñan mu xame xadi mati
xedi hawa xedi xedi mati mo jitone fati xedi ak roqi cham ak bram xedi xedi hawa Ousmane Niang ak asignes ba tay xedi mati mo jitone cheikh tidiane itam ñooñu la fam nga dora jall ci baba soxna mu amé astubinte hame jey bitey hame xati ñele astubinte jut fati astu ak magga soxna xati ñele jut magga soxna astubinte amu fondo ha bay ma jibel mo amé maram chamba maram chamba mo jitu won ali maram alaaji maram dam maram deng amna fuñ jigen ju fa daane ñu diko wax seen huli xawma jabar la won ci bayma jibir wala du ko way xamna ko ci keug mu delu fa xame ku ñi wax jaritu jaritu mom le mu jup xomar jari yeen ci ñi di deng bobu ñoo ñoy dekk nga dikkir ci baba rok mu xame yama xari xame abi xame maram silla mujju tamat yama ak mbay yama ak fati yama ak hamin yama ali yama marem ñi ci dikku guñu won deug nga dikki ci ibrahima ngini mu jël fati mata jut fa yata fati mam bur yalan ak musse fa lay nekkul nga dik ci modou ñang samba ko je mu xame amine cham amine cham mu xamone fakk ñu wax ablay amine cham nga ñew ci modou hawa bay ousmane ñanga doon bayam mo jëlone ma ci koddu ak fatte bo mu am ci fatima ci akati wad fatte bo amna juroom ñaari doom ak kogle yep dañu de amine fati ci mujjoon nga rakam ñu diko wax alaaji ñang mu xame hamin xati mo ma xam fa doom ji ñu wax fat ñang nga dik ci baba tabara mu amé fati gi mu am fa mat fatu ak fat jam ak maram jama ñi ci dess diko guñ mu xame fa samba koddu mu amé xati ramata amu ton doom mu jëlat yam fal am fa mad yam fal nga ñew ci yusufa fati kenji la amé mu amé fa mbay donde ak ahmad fatou magam ak keneen fati na koko nga doora ñew ci kilé abdou kumba mu doora xamé fati ñang abdou kumba fati abdou fam ak ahmad abdou deng hampal bu ñu wax aliyu mu joge ci amene sanci ci ci momel ak bafay ci ci lay ne pal boba aliyu lali lañ ko da waxe jabar ji di ndike mu amene ndike ndike mom mu fa andi yoro ndike ak ñir ba ak geuti ñoo ña fa de kon gannaaw gi benen pal bu ñu wax sirga hand ak ku ñu wax xawa jabaram ñu dem nak ci peul bi nga xamne mok suñu bay ñoo bokku dekkon ñangeen daiman ñu diko wax samba cerno samba cerno momu mo xame won bojeel bojeel jut modu biji bojeel modu bojeel aset multiple demba kumba sutura Muhammad jigen ñi di ko wax ciabi ciabi momo mo jutone ndene ciabi mu mujjon terma jibel ak biji ciabi ak keneen ko xamne fatena ko yoy jamu 1937 bi may goné ñooñu boba ñangeen nit ñangu non li suma ci faté lu tuuti lay do lu bari lolu ma sha Allah sante yalla bu baakha baax damay wax ni rawatina yi nga xamne da ngeen sante ñam da ngeen diggu ko ñi ngeen walo man na wax ni su ngeen sétal émission bi ni di Tiamé TV ci Ramadan ni jakkal Aliou Mabbe ñam
ku bëgg xam sa fami fu mu ci sañu yeen nga xam ne ngeen bokk ñangeen su ngeen deglu li da ngeen xam fa fu mu ci sañu ma sha Allah contane nañ ci yow bu baaxa baax baaxna de laaj parce que dañuy gis amna ñi nga xam ne dañu santal ñang te nekk am roox ya dama bëgg laaj ñun lu ñu fa yobbu ak li ñu dafa bokk ak ñun waaw am ma roox yi dafa nekk ñangeen duutone mer du dara bam fa dëkke yalla def bay abibu ñess dekk tayba dem sañ ci kët abibu hamarasta dekk tayba dem sañ ci kët amarasta ali paté dekk tayba dem sañ ci kët ali paté ibrahima ñil dekk chamen ñew sañ ci chamen sañ ci am roki ne chamen ñaar tayba ñaar ñangi ni tam tan ni ñaar baddu bi jom la xam sama maggi jeuf ma sha Allah ma jom wallahi deug la di bamuy dem ben domi ndayam tubuko du baba roqi do am roqi ko ko fa fek baba arsu domi mbaymati baba gi fek nako fa malamin fek nako fa cheri mariam fek nako fa hal jambor janka fek nako fa habla yu fek nako fa mbay yu fek nako fa pel bu ñu wax malé fek nako fa pel bu xamné ku ñu wax way pel bu lepp bi nekkon ko tam roq yi daan ñew ci yeen fatina ñu ci baye ja ngaja ngaja bayam fek nako fa kilé yoro diké fek nako fa samba ba fek nako fa ak yeneen pel yo xamné fam xamulé Omar Hadam fek nako fa Abi bu